bismillah laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne jigéen a ngi nii joo xam ne da doon sëy ak boroom këram ba yàlla dogal ñu tàqali koo mu toog lu yàgg nag ay mbokkam daal jekki-jekki rek buub ko rek na ko da ngay dellu ca sëy ba forcé ko ba mu demee ci sëy ba tamit jëkkër ja moom faalewu ko nee na ko daal damay fayantoog yow moo xam la muy fayantoog na góor gu ñàkk fayda lool te nekk koo xam ne ku ñàkk yërmande la mooy wax yu ñàkk teggin yu soof yooyu nee na góor ga daal du aye ci moom faalewu ko du ko woo téléphone bu ko woy du nangoo jël te mbokk yi moom nee na ko daal yow toogal di muñ rek waaw loolu mooy mbokk yu responsable daa mel dañ koo saraxe rek dañ koo saraxe li tax jëkkër ja doxalee noonu bokk na ca mooy dañoo soofantal ndaw si maanaam ndaw si ay mbokkam dañ ko valoriser wut nit da ngay fonk sa doom bu sëyee fenn am fa ay jafe-jafe da ngay am jël say responsabilité am ful la jéem koo yore ba keroog jëkkër ji ñëwaat wax lu leer naññ nga tegal ko ay charte ne ko lii kat bëgguma ko ak nangam yaay kilifaam kat waaye lii ak lii bëgg boo ko mën a yor ngir yàlla nga yor ko defal ko li yëg ko faale ko noonu la ñuy def sa doom waaye jël sa doom mel ne ku ko saraxee sànni ko ci àll ba ñoom daa mel ne noonu lañ def ay toogal rek muñ loolu moom du waxi dara du waxi lislaam du waxi dara léegi nag comme ñoom ñoo mënta yor seen doom mel ne ku ñëw sànni ko ca kër jàmbur moo tax waa ji soofantal ko maanaam ñoom ñoo ko njëkk a ñàkkal fayda ñoom ñoo njëkk a ñàkkal fayda seen doom kon jigéen ñi bu ñu jógee ci ab sëy dañ leen war a déglu waaye dañ leen xas rek wax dëgg am naa jigéen ñi sonn nañ waaye gis nekk ci ab sëy moom la mu fay dund moo ko xam bu fa jógee ñëw ñu di ko xas dégg nga bàyyi nag damay doog ak yow nangam dellu ci sëy ba ñoom duñ ko jéem a déglu sax mu expliqué dañ ko war a déglu mu wax ñu déglu ko jéem koo comprendre jéem koo fajal ay soxlaam waaye léegi sa mbokk yi nga dëkkal yi nga bokkal ñoom boo ñëwee ñoo lay wax dëgg yàlla ñoom ñooy njëkk a dal sa kaw ñoo lay wax amoo dëgg dal sa kaw loolu moom baaxut dañ koy déglu bu fekkee dañ koo tooñ wala mu am naqar ñu toog ak borom këram waxtaan ci njëkk ak teraanga kon bu fekkoon ne ñoom ba mu ñëwee téye nañ seen doom laaj ko lu ko dal jéem koo yore bu jëkkër ja bu ko jëkkër ji yittewaatoo bu fekkee jëkkër ja da caa amal yitte bu ñëwee dana wax lu leer naññ ñu wax ko lu leer naññ kon suñ ko delloo dana ko respecté waaye bu fekkee dañoo toog jékki-jékki rek ne ko daal moom da ngay xëy rek dellu ñëm sànni ko jëkkër jàmbur jëkkër ja daan kii daa ñàkk fu mu jëm rek da koy gën a soofantal yàlla bu mu fekkoon ne moo ko tooñoon sax loolu moo ko waral kon ñoom nañ ko doxalee nit boo koy jox dara nekkul na da koo yitte waaye yow yaa jékki-jékki rek xaañ ko sànni ko foofu dem sa yoon day tax da koy ñàkkal fayda waaye bu fekkoon da cee sonn dana ko jox ful la léegi nag noonu mu nekkee ca kër jëkkër joojee faalewu ko joxu ko lekk xam nga loolu mën naa andi tooxi doona yu bari wala bu ko dee jox lekk it daanaka mën na koo yóbbee ak mooy yàlla ndax bu fekkee sa jëkkër soxla wala faalewu la say mbokk ñu sànni la kooku ci situation bu metti la nekk mbokkam yi ko waroon taxaw dañ koo sànni kañ ko sànni moom it wan leen ne leen ndegam yéene ko soxlul ba sànni ma ko fi rawatina man noonu lañ ko def rek kon nag li ñu mën a digal ndaw si daal mooy bu ma nee waxtaan ak borom kër gi wala mu wax ay mbokkam ne leen du ngeen ma fi indi teg ma fi dem seen yoon waaw toog da ngay toog muñ rek loolu moom du wax da ngay di dem ci wax mu yor ma ni jëkkër di yore soxnaam ak doonte sax am na yu ay manqué ñu mën koo muñ waaye toog nii rek nag mënta nekk wala ñu dindi sëy bi mu leer kon soxna am ful la ju tool ne nañ ko téye yor ko yor bu baax bu fekkee mënuñu ko na forcé dem yoonam buñ ko lor kat ndax bu toogee fa ba mooy fa yàlla wala mu am fa ay jafe-jafe bàkkaar ba ay mbokkam mënuñu ko koo fajal kon nag na wax ay mbokkam lu leer nañ ñi yéen daa mel da ngeen maa sànni waaw man damay sëy muñ mooy da ngay toog ñu lay defal leen li ngay muñ la ca des waaye koo xam ne faale wala defu la dara sànni la foofu ci àll ba yéen ngeen mel ne ku ma sànni mel ne soxla wu loolu du ma ko nangu benn ñëw leen ngeen wax ak moom lu bon mu ñëw li ko war li ko yàlla sant mu di ko def la ca manqué mën naa koo muñ waaye deful dara nag ak di ma xorñooñal ak di wax ne dama lay def nangam loolu moom dama ko man te mooy yàlla mën na cee jóge te jëralu leen ma ko nag di toog fi di mooy yàlla bàkkaar ba man maa koy gàddu yéen du ngeen ko gàddu kon dem leen ngeen wax ak moom mu yor ma su fekkee mënu ko nag man ma dem sama yoon wuti keneen ku ma yor te jàpp ci yàlla waaye boo defee ne góor rek moo lay yore bu la góor yëru te sa àdduna torox nga déedéet loolu du waxi dara alquran nee na wa in yatafarraqa yuxni llahu kullam min saatihi ñaari nit bu ñu sëyee ba tàqali ko ku ci nekk yàlla yor sa wërsëg jëkkër ji nekku ne daa yor sa wërsëg ak lu mu la mën a defal sa wërsëg daa jeex foofa rek kon kooka daal ay mbokkam wax dëgg ñoo ko taxawut dimbali te loolu bari na ci jigéen ñi lool dañuy dund lu metti waaye duñ gis kenn ku leen taxawu wala ku leen comprendre bu ñëwee ñu ne waa da ngaa bëgg a foo da ngaa bëgg a taxawaalu da nga maa bëgg a yàqal lii nangam demal toog rek duñ la jéem a déglu nga expliquer loolu jafe-jafe suñu société bi la ak sunu
yenn ci ay kilifa yu irresponsable. laaj bi ñu tege mbokk mi laaj ne xeetu masque yi ñuy takk da ci defoon parfum waaye ci koor gi mu takk ko rek xeetu parfum ba dugg ko lool mooy laaj luy àtte bi. waaw dañuy wax ne bu fekkee ne dem na ba dugg gi mu àgg ca boli ga mu di ko sentir koor ga yàqu na day continuer koor ga waaye bu koor ga jeexee dana fay bis. bu fekkee àggul foofa nag ni ki ci bakkan yeeg yooyu rek la yam su boobaa moom loola du yàqu waaye bu demee bu ko sentiree ca biir daal moom koor ga moom day yàqu ci gis-gisu waa Malik. laaj bi tegee mbokk mi laaj ne day xolli gerte ñu di ko fay waaye ni mu koy defee mooy dañuy yëkkati fukki kilo jox ko ne ko fukki kilo yii boo ko xollee ba noppi ñun juróom-ñaari kilo kemb rek lañ ci soxla lu ci des rek yow nga jël. su ko defee moom nag nee na léeg-léeg dana ko xolli sax mu ëpp loola ni ki mu nekk juróom-ñett wala yu ko nuru tadutee lañ ko waroon a fay rek lañ koy fay. waaw premièrement mooy jëflante bii moo dëgërut nii ñu koy doxale nii baaxul lislaam da koy dàq nii ñu koy doxale nii moom lislaam da koy dàq bu fekkee ne dégg naa ni mu bëgg a laaje. bu fekkee ne dañ koy fay maanaam dañ ne ko boo xoolee fukki kilo gerte ñu fay la ñaar fukk bu fekkee lool la kon su boobaa lay tax mu dagan mooy ñu ne ko kilo gerte bu nekk day ñaar fukk lañ la ciy fay ci misaal ñaar fukk lañ la ciy fay. léegi nag fukki kilo ngi nii waaye fukki kilo yi moom boo indee juróom-ñaari kilo yi mu nekk kemb rek la ca des yaa ko moom ñun ñoo la ko may teewul ñu fay ko xaalisam loolu moom dagan na. waaye bu fekkee la ca des dañ ko bëgg a fayee nga xam ne ak fay la loola du dagan ndax fay la goo xam ne avant ba ñuy dugg ci liggéey xamuñu woon nu mu toll tey wóorul. lislaam day bëgg nit ki boo ne ko liggéeyal ma nangam nga fay ko fay ko leer nañ ñi bul ko fay loo xam ne daa lënt mën naa am mën naa néew mën naa bari déedéet da nga koy fay lu set wicc. kon nag bu fekkee ne juróom-ñaari kilo yi la ñuy soxla la ca des ñu bëgg koo def mu nekk lu mel ne ak fay loola moom su boobaa du dagan waaye bu fekkee nag moom dañ koy fay xaalisam fukki kilo yi daal mi ngi nii fukki kilo yi nag juróom-ñaari kilo rek ñun lañ ci soxla mun na laaj ne léegi lu ngeen may fay fukki kilo yi mën nar a xolle ci misaal ñu ne ko danañ la fay ñaari téeméer ci misaal kon loolu moom leer na léegi la ca des nag buñ ne ko juróom-ñaari kilo lañ ca soxla loolu moom da koo war a leerloo daa war a wax ne waaw kon man su ma xoolee daal juróom-ñaari kilo laa leen indil lu ci des ma jël buñ ne ko waaw mu xam ne loolu moo ko moom buñ ne ko déedéet moom daal da ngay xoole rek lu tekk ci juróom-ñaari kilo yi moom it teew da ngay indaale rek waaye ñun juróom-ñaari kilo yi nag moo ñu gën a yitteel su baa mu xam ne kon mayuñu ko kon daal kon jërut di wax loolu kon dañ ko war a jox fukki kilo yi ne ko xooleel ñu rek jërut ñu naa ko indil lee ndax boo ne ko juróom-ñaari kilo laa soxla daa mel ne kon la ca des soxla woo ko te kon loolu sañ na koo jël waaye nag lislaam daa bëggut lu lëndëm na leer naññi kon na wax ne juróom-ñaari kilo yi laay indi mu ñu ne waaw mu ne ko kon léegi bu fekkee nag leneen tegu na ci ndax maa ko fi moom ñu ne ko waaw wala déet buñ ne koo déet kon lu mu xool li mu indi buñ ne ko waaw nag moo xam ne moo ko moom waaye loolu du mën a nekk ak fay nag faaw dañ koy fay geneen fay goo xam ne day seet wicc wallahu aalam. ni ma ko mën a misaal daal mooy jox naa la fukki kilo gerte di la ko xolli loo ñaata nga may fay man na dinaa la fay yaari téeméer waaye man ginnaaw bi ma la fayee ba noppi juróom-ñaari kilo yi rek laa ci soxla su boobaa nee ma waaw bu ma xollee lépp juróom-ñaari kilo kon nu may def laaj ma laaj boobu su dee benn man la bu ëppee juróom-ñaari kilo la ëpp juróom-ñaari yaa ko moom wala boog man la lu ci ëppit nga indi ko rek mu leer nañ su ko defee yow kon da ngay xolle ñu lay fay sa xaalis mu jeex tàkk wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne day jaay ay mbuus mu gis bitig boo xam ne day jaay sàngara xëy na moom day yittewoo mbuus yi di ci def sàngara wala lu mën a doon yàlla na ci yàlla musal te yàlla gindi ña ca nekk ba jëlee leen ca ña koy naan ak ña koy jaay muy laaj ndax dana dem ci bitig boobu di jaay sàngara di leen jaay mbuus. waaw cosaanul jaay day mooy dañuy xool li ngay jaay rek ndegam dagan na wala dëgganut te jaay mbuus moom dagan na amma boo ko jaayee nit moom lam cay def loolu bakkaaru boppam la waaye teewut bu bëggee sàmm diineem foofa na fa bàyyee jaay ndax alxuraan kat nee na woon wala taawanu ala al ismi wal udwaan bu leen dimbalante ci bàkkaar kon ko fekk koy jaay sàngara nag nga sasoo di ko jaay ay mbuus mu di ca takk te yow wóor na la ne sàngara sa la cay takk amoo ci sikk sàkk kooku day mel ne yaa ngi koy dimbale ci lu bon loolee muy def donte nag am nga sañ-sañu jaay te li nga jaay it baax na moom moo ko jëfandikoo ci jëfandikoo bu aay loolu wax naa léegi ne loolu moom mooy cosaan li te dagan na waaye daal bu fekkee wóor na la ne moom loolu dong la koy doyee ak mooy yàlla kese
di ko dimbandikoo la gën rek mooy nga bañ koo jaayati. wallahu taala a'lamu bis-sawaab wa ilayhi al-marji'u wal ma'aab. haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajmain. mbokk yu baax yi li mooy laaj yi fi jotoon a rot lépp lu ci jub loola day ci tawfiixu sunu borom ak ci mbaaxam. lu ci dëng nag te xam naa dana bari lool matadik doomu aadama ak gàtt xam-xam rek la. in uridu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah taqabbala allahu siyaamana wa siyaamakum.